Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Je vous présente Khadim Thiam, le nouveau président de l'AS Pikine. Man la coach Major Sall Waaj ñu koy wax Pape Sall quoi di coach ASC Pikine. sama nom Abibou Sow, capitaine de l'AS Pikine. waaw ASC Pikine lu ma motivé mu jël ko bëri na quoi parce que nekkoon na ASC boo xam ne nii yàgg naa ko suivre te neex nañ ma quoi vraiment surtout maanaam qualité joueur yi parce que am na joueur yoo xam ne yu bëri xam naa ne fii nekkoon ASC Pikine yoo xam ne samay élément lañ mën naa ne samay boy lañ quoi maa yor waaw loolu gën na ma poussé surtout tamit ak président boo xam ne tamit président bi sama waay la avant loolu mu ngi sollicité yu bëri est-ce que da nga ñëw sollicité Pikine da nga ñëw coach Pikine man la amul problème wala moo poussé pour coach Pikine quoi. waaw comme ni nga ko waxee peut-être doon na dis si ñun lu ñu jël lenge yi parce que comme ni nga ko waxee suñu grand boobu li mu def ci réunion ASC bi yaakaar naa dinañ lott pour def ko yàlla def aussi ñu àndoon ko ak moom xam lañu doon daj ci ASC bi mais comme que dañoo nekk un jeune juddoo ci koñ bi màgge fi ñu dem ba nga xamante ne waa koñ bi joueurs yi ak dirigeants yëpp ñoom ñoo opté def seen AG woo ma na ma yow lañ def président donc du ma mën lu dul jël loolu noonu responsabilité bi ndax xam naa ne duñ ma ci seetaan te dinaa ko ànd ak ñoom. waaw vraiment par rapport ak li ñu gis nii wax dëgg yàlla suñu xoolee ci daaw ak ren moom dañu xam ne évolution am na quoi ci côté effectif bi wax dëgg yàlla ndax presque soo xool fi mu ne am nañ ñaari 11 te li des presque su matut 11 li koy manqué de tuuti lay doon su dee cadre moral bi moom vraiment le moral est bon. non mun naa jëfut quoi parce que sotti seeg def si la quoi waaw parce que man Pikine laa bokk quoi waaw mun naa ne fii laa dëkk mais Pikine laa bokk parce que sama famille bi xaaj bi yëpp ñu ngi Pikine quoi. bon comme ni ko président yi fi jaar yëpp amee woon seen objectif moo nekkoon indi coupe bi mais yàlla defoon ne peut-être c'était pas le moment opportun mais comme ni ko coach waxee sànq suñu slogan bi nga xam ne moom lañ am mooy c'est l'heure donc jàpp nañ ne jot na pour coupe bi ñëw ren te loolu mën na suñu objectif. waaw mbégte rek parce que président bi peut-être tour bi moo changé quoi mu doon président mais yàgg na ci ASC bi te yàgg na di ci def comprendre nga pour man nom bi rek moo changé aussi course bi xam naa ko bu baax ndax ñoo nekk woon équipe bi ma jógee muy cosaan di ko nuyu au passage di ko bëgg bu wër te am yaakaar ci moom trop sax wax dëgg yàlla bi ma yëgee ne dafay ñëw mbégte la am parce que xam naa ne su dee joueurs yi moo leen dàq football su dee wàllum course yi moo ñu ci supérieur. tey boo xoolee dañoo def benn comme ça retrouvaille lañ def quoi parce que boo xoolee équipe bi ak lii démission yi parce que mu ne dëkk bi nekk am nañ fi ay démission ñoo ñëwoon rek pour def benn match dëgg laa bu ndaw rek pour xool en tant que joueurs yi seen qualité pour xaw a am tuuti vision quoi si fi ñu jëm quoi loolu moo tax rek. waaw nawetaan nag métti na trop parce que boo xoolee nawetaan li nga xam ne moom nga ciy dépensé soo gañoon coupe yi ñu teg yëpp sax doo ko am mais affaire koñ la ak affaire bëgg financièrement nan lañ koy préparé mooy koñ bi ñëpp kenn bàyyiwul am na ay jeux de moyens yoo xam ne waa koñ bi ñu ngi koy jënd am na ay carte de membre yoo xam ne ñu ngi koy jënd am ay bracelets yoo xam ne ñëpp ñu ngi koy jënd moo xam maire bi jaay ci marché bi moo xam tailleur bi moo xam ki def marchand ambulant kenn ku ci nekk yaa ngi ci dugal sa loxo donc objectif bi ñu am ren mooy chaque année Pikine da doon régler match par match mais cette année bii dañu wax ne dañu ut un budget boo xamante ni suñu objectif yëpp budget boobu na ko mën a couvrir donc slogan boobu lañ def ren te yàlla jàppale nañu ñu atteindre objectif. waaw comme ni j'espère que li président bëgg dafa tombé que joueurs yi gën ko koo bëgg muy trophée boobu su ko président bëggee benn
koñ bi bëgg ko benn foog naa joueurs yi nga xam ne ñoo pare ngir compétir ñoo ko gën a bëgg dafa tombé quoi daa doon loo xam ne dafa tombé ñëpp bëggandoo ko muy trophée ndax dañ ko bëgg maire ñu ko gën a bëgg sax kon lépp luñ mën a def ba nga xam ne dinañ leen satisfaire rek incha allah on va le faire pour amener ici trophée bi nga xam ne moom la ñëpp bëgg. waaw joueurs yi ma leen gisee vraiment am naa satisfaction quoi waaw vraiment kontaan naa trop te boo xoolee tamit joueurs yi am na yu des mais lu ma gis nii rek mun naa see liggéey te am na fu mu mën a yóbbu waaw peut-être bu ñëwee itam dolli si yaakaar naa tamit day gën a baax rek incha allah. bon pour l'instant mën naa xam ne dépensé na plus de 1 million 300 au moment où l'on parle alors que football gul suñu premier match dépense ci kanam nag ça dépend ci match yi ñuy am rencontre yi ñu war a am ak poule bi ñu war a nekk match bu ci nekk lu mu laaj rek incha allah daañu ko def. li ma leen di wax lu mooy ñu bokk ndey bokk baay ñu jàppalante dimbalante quoi parce que nul n'est parfait te ñu nangu quoi ñu leen di corriger parce que muy man di keneen man joxuñu ma capitaine par l'âge quoi comprendre nga kon ñoom buñ xool ci man capitaine laa wala léegi lii suñ xoolee ci âge bi ma am ak seen âge benn la Modou Mass rek foog naa am laa fi magut moom moo fi mag boog ñeneen ñëpp ay morom lan kon joueurs yi dañuy bokk ndey bokk baay di jàppalante di dimbalante ñu am entente tamit surtout loolu ñu bañ a xeebante dimbalante quoi. non ren moom objectif bi yaakaar naa jërul ma koy wax sax ku gis maanaam Pikine ren ni mu ñëwee yaakaar naa kenn war laa wax objectif bi lii la parce que objectif lan la mooy maanaam trophée waaw comme ni nga koy waxee rek comme boo xoolee slogan bu bees bi ñëw maanaam c'est l'heure la ñuy wax maanaam jot na ren pour maanaam ñu am trophée te ren incha allah am nañ ci yaakaar quoi li ma gis nii vraiment am nañu yaakaar ne incha allah dañu am luñ bëgg quoi incha allah. bon bu fekkente ne coach bi la am lu ma koy wax ndax coach bi ñi nga xam ne ñun président yi ASC bi dirigeant yi joueurs yi loolu la ñu amee objectif moom aussi coach bi noonu la amee objectif pour jël ay trophée kon moom ñoo bokk même objectif bu quant à joueurs yi nag ñoom li leen wax mooy affaire yi jom la ak bëgg ñun ñëpp xam na li ñu bëgg après ñu dem jëlee ko quoi. ñun moom vraiment on est très content de lui parce que du lii sax ñu naan ay nangam ak nangam mais wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp telle sorte que amuñu lu dul mbégte ci moom comprendre nga muy moom di staff bi ak ñëpp ñu mu àndal liggéey wax dëgg yàlla joueurs yi manqué wuñ dara lépp loo xam ne maanaam li gën a neex mooy sa président ne la wax ma li nga bëgg xam nga ni su ne la wax ma li nga bëgg moom day xaw a doy waar te ñun dañuy préférer noppi quoi bañ a wax dara parce que qui ne demande rien mérite tout ñun loolu lañ bëgg di am quoi moo tax ñuy toog di calme rek lu ñu waay jox rek après ñu xam ne mooy loolu ndax koñ moo ñu ñor. mot de la fin encore ay remerciement lay doon rek di remerciement accueil bi ma defar quoi mun naa ne Pikine moo ñëwee accueil bi ma defar vraiment kontaan naa si trop parce que dañoo ñëw mel ni daal mel ni yàgg naa fee nekk ay at waaw loolu daal vraiment di kontaan di defal loolu di remercier vraiment président parce que vraiment wax dëgg yàlla moom amul fay parce que chaque jour moom it yu jëmal équipe rek lay dox quoi ñuy waxtaan si en général chaque jour bu jour ñëwee mu woo ma dama lii lañu am lii am vraiment rafetlu naa ko trop quoi vraiment rafetlu naa ko trop waaw di ñaan tamit waaw fu ñu jëm yàlla suñu borom dimbale ñu am ay ndam yu bëree bëri. bon mot de la fin mooy maa ngi remercier ñëpp di commencer par l'ancien président bi nga xamante ni def na lépp ci ASC bi donc ñu ngi koy lancer ay remerciements au nom de toute la population pikinoise di remercier aussi le nouveau coach di ko souhaiter une bonne chance. waaw li may tàggatoo mooy di sàkku ñaan ci bépp doomu aadama surtout ñi nga xam ne mooy population bi suñu papa yi suñu maam yi di bëggee ñëpp tamit di ñaan yàlla xam nga dimbale ñu dugg ci bisimilah génn ci alhamdulilah yàlla may ñu tawfeex kenn bañ a gaañu kenn bañ a manqué. parce que ren mën naa wax ni maanaam dañu am président bu bees boo xam ne xale la ñu am ay joueurs yoo xam ne ay xale lañ ñu am coach boo xam ne mën naa ne coach bi xale la ren nag incha allah lu ñu bëgg mooy maanaam premier trophée lu bees tax te incha allah dañ ko am incha allah.